xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Yaro Dia di ak ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko teewee ca Maroc ba noppi daal di yëkkati ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne premier problème bu réewu Sénégal am du lenn lu dul justice réewu Sénégal kii di Yaro Dia daal dina koy tontu daal di xamal Sénégalais yi que ne réewu Sénégal benn problème rek la daal di am te moom mooy premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ginnaaw ba mu daan dajeek militant wu parti bii di Pastef yu daal di féetewoo ca Maroc da leen a xamaloon que ne magistrat yi duñ ay yàlla duñ ay demi yàlla waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ku daal di laal justice réewu Sénégal ñu ne la doo ko fi laalee. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne problème bu gën a mag bu réewu Sénégal am moom mooy justice am ndax ne daa am ñoo xam ne dañoo daal di bokk ci magistrat yi te dañuy amal naka sudut noonu te ne li ni mel tant que moo ngi am ci réew ne kon lu leer ba am moom mooy que ne réew moomee pour mu développer dina daal di jafe lool. ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Yaro Dia di ancien ministre conseiller daal dina ko ciy tontu kii di Yaro Dia ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal problème bu gën a mag bu mu daal di am moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy premier ministre réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee dafa am problème mu leadership ndax ne ku bokk ci état boo gisee loo xam ne doxul ci justice dangaa war a daal di poser ay acte ngir li ni mel ñu daal di koy soppi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko posture opposant la daal di amee ba tey ci réewu Sénégal. ndax ne akub opposant moom mooy gis lu ko métti te mënu ci dara ndax amul benn levier bu mën a daal di soppi li ni mel mu daal di yëkkati ay kàddu daal di critiquer mbir moomee waaye ne koo xam ne ci état bi la daal di bokk daal di am levier yi nga xam ne war nañoo daal di soppi lépp ci doxinu réew mi ne kookee warta critiquer waaye dafa war a daal di andi ay réforme waaye dafa war a daal di andi ay solution bañ daal di andi ay soppite waaye ne kookee rôle am du taxaw di critiquer comme opposant waaye ne nag kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko moom éternel opposant la te ne li ni mel rek moom moo sabab mu yëkkati ay kàddu di critiquer justice su réewu Sénégal waaye tamit di critiquer ay magistrats yoo xam ne kenn gënul la ñaar diñ ci réewu Sénégal kàddu yi ni mel la kii di Yaro Dia daal di yëkkati daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.